doon wax ne projet amul léegi beneen bi la ñuy xaar beneen manipulation bi la ñuy xaar beneen manipulation bi la ñuy xaar yéen bi def ngeen fi 2 ans ndiwoo leen seen programme dama leen di fàttali def ngeen fi ñaari at ndiwoo leen fi seen programme ñun 6 mois lañ ci di programme bu diis bu amul fenn vision 2050 laa leen teg li ma ci wéetare nan ngeen di ëpp sëñ Bassirou day def 10 ans Seydina Ousmane Sonko def 10 ans man ma ñëw daal di def 10 ans muy 30 ans ak seen yeneen patriote kenn ku ne di ngay jël sa 5 ans ci kàttanu yàlla di ngeen sonn de réew mi balaa ñu leen koo joxaat daa jag de ndax yéen ay sàcc ngeen te sàcc kenn dootu ko dénk yëf. dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg a seppi dara ci contexte am yóbbu ko fu mu yeggul su ñu nee vision 2050 tekkiwul dañ ne Sénégalais yi toog leen di muñ ba 2050 loolu tam il faut mu leer. ndax gars yi loolu la ñuy génn di wax nee na ñu ngi na ngeen muñ ba 2050 déedéet nun dañoo bëgg étage immeuble 10 étages waaye nag jàpp nañ ni weer wu ne wala ñetti weer yu ne mën na am benn étage pare donc mais 2050 10 étages yi dina mat loolu moo andi vision 2050 mais ñu teg ko génne leen déjà juróomi at yi jiitu lan lañ ci fas yéene def te ku ko gis xam ni lu ambitieux la kon yu mel noonu jar naa leeral xam nañu fi ngeen di waxee bu baax a baax a baax waaye dañuy woo sénégalais ñu ànd ak tey ak dal ak muñ ndax li yàqu démb la yàqu ba noppi feebar balaa muy feeñ ci yaram ñuy gis picc naan picc bi lan la fekk dugg na ci yaram bi bu yàgg boo ko bëggee faj nag ndànk-ndànk nga koy faje wax nañu mbirum souveraineté ku xam suñu combat politique xam ni souveraineté moo ko la ak patriotisme ci bépp xeetu souveraineté te dina firndelu ci ni ñuy doxalee waaye dafa am yoo xam ne boo koy liggéey ci document yu mel ni du lépp la ñuy exposé au détail du lépp la ñuy exposé au détail te léeg-léeg dañuy wax kuy yoot du sëqat waaye lépp lu ñu mën a jël mus a jël position ne lii moo ci suñu gis-gis dañ ko doxal ba mu mat wax nga léegi mbirum monnaie mais ñun biñ ñëwee dañoo fekk suñu position dafa mus a nekk di monnaie bii la ñu soxla pour defar réew mi suñ ko mënee am ci cadre yi ñu fi fekk ba pare wasalaam ndax cadre yooyu dafa doon ensemble sous-régional yu ñu liggéey pendant des années am na lu ci manqué waaye am na aussi ay atu yu am solo bu ñu naxantee ba sonn mënuñu ko faa am dinañ jël suñu responsable xam nga loolu lañu yàgg a wax waaye ñun biñ ñëwee toog dañoo ñëw rek fekk ñiy liggéey ci loolu notamment la banque centrale ñëw présenté ñu ay liggéey yoo xam ne def nañ ko ba pare yoo xam ne la ñuy mbébét ñun lépp ci monnaie ma nga ca loolu kon la ca des mooy accompagner processus bi ba ñi ci war a addu muy la conférence des chefs d'État ak yooyu def li ñu war a def la ñu bëggoon ñun ne lii suñ ko amee méngoo na monnaie bi dina méngoog suñu koom ñu am ko ci cadre sous-régional bi moo gën suñ ko mënoon am ci cadre CEDEAO c'est mieux encore looloo tax dugg na ci document bi peut-être feeñul ci présentation bi mais document rapport bi suñ ko tiiree di ngeen ko gis mais lu ñuy liggéey la méthodiquement graduellement parce que c'est des questions d'une particulière sensibilité mais musuñoo dellu gannaaw ci li nga xam ne moo ne woon suñu position. waaye nag fu waay jaaroon ne projet amul jàpp leen ne projet baa ñu ne 2050 nag incha allah xaw ma ndax dina ma fekk wala duma fekk waaye gëm naa ni li ma gis nii ma séen ko nii ci kaw muy naaw nii dama yaakaar ne ay taxi avion dina fi am avion yi daw taxi laa fi gis ci 2050 incha allah ay waay poros bu nit waay. salaamaaleykum gars yi projet bi yàlla bi pare na maa ne projet bi yàlla bi laa wax nag muy projet Seydina Ousmane mu sell mi ku mer yaa xam kum neexul génn réew mi forcé wuñu kenn gis nga guy gi day symboliser loo xamante nii lu dëgër la lu dëggu la guy moom mënoo leen ci moom dara
boo yëngalee mënoo ci moom dara mënoo ci moom tous yàlla mi ko fi teg moo ko fi mën a jële kon ngeen nopp lu xam ne projet bi yàlla la ginnaaw loolu 50 bii muy 2050 gii 50 bii day wane juróom fukki at yi nga xamante ni moom lañ war a yor Sénégal liggéey ko ba mel ni réew yi tugal yi en attendant ñuy continuer nag projet bi yàlla baa ngi nii képp ku bëgg lu baax képp ku bëgg Sénégal jëm ca kanam kaay jàpp ci neexaluñ ci kenn nag ku ci jàpp mu dem ku ci jàppul mu dem bëri ko ci mbartal la Seydina Ousmane Sonko mu sell mi lépp lu ñu mën mos a wax teg nañ ci lu suñu bët man nag li ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm sax li ma wax ma teg ci sama bët kon gars yi bu leen soxor bu leen siisu projet bii mooy projet. géwaloo instant bi daal lenn na fi sës ku yaa xam te daal saa yi la porte est grandement ouverte xoolal dëkk bu la gën a jege bu gën a cool bu gën a mool nga dem dëgg fa ba ñoo sonal ñun on n'est pas pressé de Seydina Ousmane Sell mi son excellence El Bachir jël leen seen temps temp temp marché lentement et sûrement ñun xamal lan moo ñu gën a neex si yéen mooy da ngeen di gouverner ci li nga xam ne moom mooy dëgg bañ ñoo nax ñun yàgg nañoo gëm ni du ngeen ay politiciens de gàcce ngaalaama barki Seydina waxoon dëgg nañ ci yéen léegi nag APR newoon ngeen amuñu projet dégg naa aussi léegi xëy ngeen ne projet bi dañ koo jënd ñii naan PSE bi liñ kii léegi APR ñun yoratuñ dara léegi xam nga léegi lan la vision 2050 la molo affaire du course de vitesse marathon la comprendre nga léegi nag bu ngeen yaa xamtee xool leen fi ngeen dëkk rek ñun moom yaa xamtewuñu wax dëgg fa yàlla yaa xamtewuñu bu dee dëgg rek a neex yàlla billaahi yaa xamtewuñu en tout cas ñu ngi lay feddaliwaat suñu koloore Seydina Ousmane Sell mi dëkk ci yow billaahi